salaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu saa su ne ni ñu leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221 ni ñu leen koy waxee rek saa su ne ñoo leen di indil ñenn ci ay ndaanaan di leen indil ñenn ci ay champion waaye tey dama ñëw fi nga xamante ni tey moo di Médina nag bu ñu ko waxee bëri na ay champion bëri na ay ndaanaan waaye tey ma dalal ci xale boo xamante ni bi mu duggee ci làmb yàgg na yàggut waaye mi ngi ci wane boppam ci bëri bi nga xamante ne yaakaar naa ñu ngi koy xaar ci mbër ci mobilisation bi nga xamante ne ñu ngi koy bëgg ci mbër xale bi mu dugg ci làmb ak léegi yaakaar naa mi ngi ci wane boppam bu baax mbokk yi tey Mbaye Feugeula laa dalal fii ci Sénégal Buzz 221.com dama koy bàyyi rek mu nuyu ak mbokk internet du Sénégal Buzz champion bi maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw maa ngi lay fay hélas di la nuyu waa di wax ginnaaw ma sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa salaam di sant sama ñaari waajur quoi di sant monde entier bu yëpp xam nga rawatina waa Sénégal Buzz quoi xam nga di bëgg sama gars yi ñëw fii nii yëpp xam nga tamit lii yombut quoi parce que licence la woote ñu wooyu si la dafa neex quoi waaw di bëgg ñi ma wooyu si ñëpp rawatina ñi toog fii bàyyi seen yite yëpp xam nga ñëw fekk si Mbaye Feugeula bi nga xam ne booy bu ndaw la quoi waaw di nuyu Bawol gi yëpp Bawol sans frontière bi yëpp maa leen di bëggee di nuyu waa Réfane nga ma dëkk waaw di bëggee ñëpp di leen ziar bu wér a wér yaakaar naa ni noonu leen nuyoowee ba taxit dañuy nangu li nga xamante ni moo di nuyoom ni ñu koy waxee rek ndaw la nekk ci écurie bi nga xamante ni moo di écurie Bawol Mbooloo écurie Bawol Mbooloo nag yaakaar naa tëdd fil bi Tapha Tine la di champion boo xamante ni dootuñu ko présenté àdduna waaye damay ñëwaat tuuti ak moom ci làmb Mbaye Feugeula ak làmb Mbaye Feugeula ak làmb loolu yaakaar naa dafa war a nekk lu yaatu xama waaw ndax ndaw moom buy dugg si dara mu nekk loo xamante ne nii daf ko bëgg da ko war a fonk xama def ci li war lépp quoi waaw te làmb dafa yaatu te metti na torop mais ñun incha allahu rabbi lu mu metti dañuy xuus jaar quoi waaw. lu mu metti da ngeen di xuus jaar yaakaar naa ni tey laataa nga parcours yaakaar naa ci làmb ji dig dëgg mbapat yi nu mu demee woon. waaw mbapat yi metti na torop ndax Mbaye Feugeula yaakaar naa mën naa ne man dama judd rek di bëri quoi avant mooy dugg néega góor sax man maay bëri quoi doonuma mag bëri tamit waaw lamb nag maa ngi ci dugg ren quoi ci 2020 bi laa ci dugg diggante 2020 2019 waaw yàlla tamit mu ma ci suturaal bu baax a baax mais nag maa ngi ci am ay ndam di sant yàlla bu baax a baax tamit maa ngi ci mbapatin normal quoi ndax mbër mbapat dafa bokk si moom quoi waaw. mbër mbapat dafa bokk ci moom yaakaar naa xëy na bu ñuy wax sa mbapatee nga fi nga xamante ne moo di Bawol di Réfane mbapatu Bawol ak noonu ndax ute na ak làmb fii. non presque mbapat moo gën a metti ndax mbapat doo bëre benn combat doo bëre ñaari combat lu mu métti di nga bëre 5 ou 10 combat quoi waaw mbapat moom li ma si am sax man amaguma ko si arène te ak li ma si def man mbapat musuma cee dem daanu premier tour wala deuxième tour lu mu métti dinaa bokk ci dernier moment yi quoi waaw te ba ma ci ndekkee dugg tamit ñàkkuma dama kaa jël li ma gën a poussé pour ma continuer si lamb loolu la quoi voilà loolu moo tax mais damay ñëwaat ak tuuti point boo xamante ne ci làmb mbër bu ndaw ci biir làmb métti na wala méttiwul. métti na torop ndaxte buñ la xamul yaa war a mun a def li tax nit ñi xam la loolu moo tax te mbër bu ndaw li ko war mooy fonk ay entraînement am def li ko war pour nit ñi xam ko boole ci di am ay ndam jox ñi la mag cër jox ñi nga toloot cër waaw te loolu bu soobee yàlla dinañ ci béy suñu waar ndax ndaw loolu rek la am bu ko defee mën naa am lu nekk waaw. bu ko defee mën na am lu nekk yaakaar naa loolu tamit ay kaddu jóge ci champion ni ma koy waxee rek ndaw la nekk ci làmb di ci wane boppam ba taxit dama naan na ko làmb jàppale na ko làmb bàyyi xel ndax it am na ci cër am na ci wàll te incha allah gëm nañ ni bu ko làmb jàppale dina si jël wàllam mais tey nga nekk champion gis làmb toll fi mu toll niveau bi mu toll ñu bëri noonu làmb dee na ak deewul tey promoteurs yu jugandoo jug boo xamante ne taxawal ay événement yu mag tey soo doon mbër bu ndaw tey lan nga gis révélation boobu noonu. révélation boobu man li ma si gis mooy maanaam ñu tey def ndànk ndax maanaam looy dugg rek di ci tey mën nga caa gën quoi mais boo jékkee-jékki jël loo attanul tamit du dem quoi waa promoteurs yi tamit di leen wax ne leen ñu gëstu mbër yu ndaw yi parce que loolu lu am solo la mais bu ñu bëggee jël yeen genre mbër yi di leen tegal ay 2 fois 3 fois boobaa kon ñun du ñu mën a bëri quoi loolu la mais bu ñuy gëstu rek bu soobee yàlla dina baax quoi waaw. bu leen di gestu dina baax mais yaakaar naa fu mu nekk nii moom say adversaire potentiel ci làmb yaakaar naa war nga mën a wax parce que war nga mën a laale ak ñoom tey ci saison bi. bien sûr man bàyyiwuma fi kenn bu dul ñi ma bokkat Bawol wala ñi ma bokkal écrit man bàyyiwuma fi kenn man aw ma xaritu mbër aw ma
àndandoo mbër quoi bu dul ñi nga xamante ne ni yéen a bokk écrit loolu moom CNG sax nanguwul ngeen di bëre. mais bu desitule bu moyee loolu man bàyyiwuma kenn si arène bi képp ku ma lamb booleel ak ku mu boolelul ñu war a bere bu ñu ma fee damay def li neex amateur yi loolu la mais amul leen loo xamante ni dama koy ne fii naan ay kii yaa tax duñu bëre wala leneen loolu la. c'est que mbëri ndaw yi nag yéen da ngeen gaaw ci taamu nag de wala bokkoo ci ñuy taamu. non man du ma taamu lam sama métier la mais boole naa ko ak sama métier kon bu bëre jotee bu ma bëriwul maa ngi perdre loolu la. bu bëre jotee boo bëriwul yaa ngi perte yaakaar naa loolu bu ko mbëri xamoon mbër du ci ci làmb mais nga nekk écurie Bawol mbooloo ma soxla si tamit sa analyse diggante Tapha Tine Boy Niang en tant que lutteur. si loolu mu wax dëgg naa yàlla dama ci soxla wax bu baax a baax parce que Tapha Tine suñu grand la suñu kilifa la man di sama patron la si écurie Bawol parce que combat bi mu jëm man de ñor na ma trop yàlla xam na ne bu ma naroon a jël avance instant bii nii dama koy bàyyi ndax moom parce que combat bi fi mu toll nañu foo xamante ne nii doy na waar quoi parce que Tapha ñu bëri instant yi gëmuñu sax ne ci victoire la jóge comme bu amee Boy Niang dafa war a fas fula ak fayda def lu dul daan ko quoi parce que ñun mooy suñu arrangement ñun ñii di dox nii li ñuy jànkuwante rek métti na métti boo xamante ne nii ndam la war a am surtout ci Bawol gi yëpp ndax ñun moom la ñu am mooy suñu roi des arènes même bu doon am 100 défaite ñun mënuñu ko ba moom la ñu am buñ jógee Bawol ñëw fii di bëre tamit si moom la quoi te grand bu baax la di ko ñaanal jàmm ak ndam saa su ne ak gars yëpp waa école Bawol mbooloo bi yëpp ak Bawol sans frontière bu ma waxee Bawol sans frontière mu bàyyi ma écrit Bawol yëpp loolu la mais maa ngi koy ñaanal ndam du set wicc la amul benn werante ci digganteem ak Boy Niang. mais digganteem ak Boy Niang est-ce que gëm ngeen dina yomb. non mënul yomb ñaari góor yara bu ñu entraîné si me ko toujours ku mel ni Boy Niang ndax ndaw la bu nekk si yoon gis nañ li mu liggéey mais ñun li ñu koy ñaan rek digganteem ak Lac de Guiers li mu wone bu mu fexe bu wone loolu na wone fula ak fayda mais moom dafa tam di xaar quoi mais ñun moom fu mu taxaw bu soobee yàlla dañu ko fay fekk def li ñu mën ak li ñu mënul lépp ndax sa waay moom yaakaar naa gars yi dañuy fàttali mu def année yi passé ak yooyu yëpp mais yooyu yëpp sax da wax quoi ñun li ci kanam la ñuy xool waaw di ñaan ndam nag waaw. ñaan dama yaakaar naa tamit loolu ay kàddu la yoo xamante ne jëmal na ko ci champion bi nga xamante ni moo di Tapha Tine wala jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang ci événement bi nga xamante ni Pape Thialis moo ko tëgg waaye di kontaan ci moom bu baax a baax waaye di waxaat promoteur yi nga xamante ne yéenay bàyyi Sénégal Buzz 221.com ku ci mel ni sama xarit Prince Fallou Ndiaye gilaa di promoteur maa ngi leen di nuyu di leen wax na ngeen bàyyi xale bi xel ndax it ni ma koy wax rek ndaw la loo xamante ne mi ngi ci lamb bu duggee ci lamb day mobiliser bu duggee ci lamb day ambiance bu duggee ci lamb day bëre kon naka promoteur yi geesu bàyyi ko xel te gëm naa ni fii ak Sénégal Buzz incha allah moom avance bi dina ñëw léegi du yàgg lool. ca kaw ca kanam rek. Sénégal Buzz moom gis nañ ci mbég ndax man dama koy suivre lu bari quoi. ba ci yi nga interview yu bari yi ngeen def seetaan dama koy seetaan lu bëree bari du caagin tey rek laa ko gis quoi. loolu li ma gën a neex ci site bi loolu la quoi. waaw parce que comme loolu nga wax rek ci promoteurs yi dañ ñëw war di gestu ndax ñun moom man de laa wax li ma xam ndax nit moom booy wax waxal li nga xam rek boo tëddee mën a nelew quoi man amul benn promoteur bu may tegal li ma xam. ak li ma xamul sama muy reefan nga ma jóge ak fii perte man laa wax de ndax man lépp loo ma mën fay fi ma tollu doo ma mës a tegal li nga ma fay nii andi wu ma lu ko duubul man loolu mës a daal mësuma daal te du ma daal bu soobee yàlla ndax man ñaanuma yàlla di dem di deltu ginnaaw quoi loolu la mais man bu dee loolu ak loolu rek promoteurs yi ubbil naa leen samay port nañ ñëw man loolu la quoi. kan mooy sa manager. man Mbaye Ndewaan boo waxee ak moom rek lépp sotti quoi waaw. mais Sawru Fall daal mooy waxaale combat yi quoi. incha allah yaakaar naa loolu tamit lu am solo la parce que foog ñi lancé ñi nga xamante ni ñooy ménageurs yi mbëri ndawee ndax ñi nga xamante ni ñooy di promoteurs yi di leen seetaan day baax ñuy xam seen ménagère pour di leen contacter waaye tamit li ñuy wax ménageurs rek dañuy jàppale mbër yu ndaw yi te bañ di favoriser mbër yu mag yi rek ci utal leen combat mbër yu ndaw yi ñooy lamb bu neexee ñoo ko bëree lamb bu taree ñoo ko bëree kon ñoom ci lamb lañ bokk te lamb mënul am sans mbër bu ndaw kon nañ leen geesu ndax mbër mu ndaw mooy doon ji mbër bu nag kon ménageurs yi di geesuwaat xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci lamb parce que yéen a ngi dund lu métti ci lamb lu méttee métti barke yàlla parce que gars yi dañ lay teg sax di la laaj affaire yu bolok ay billets yooyu barke yàlla mais loolu tamit métti na méttiwul ndax tey jii boo amee supporter loolu du métti si yow boo ko amee du métti mais nañuy xool ñi ko amul te bëgg a bëre waaw parce que boo ko amee ni buñ la joxee bolok ni te say mbokk ànduñu ci làmb bi ngay def nga bëgg cee dugg quoi bu boobaa yow da ngay day sooxe quoi parce que looy dugg te say mbokk àndu ci bu boobaa ku lay jëndal billet yi doo ko am quoi mais man de laa wax comme li ma la wax léegi képp ku ma mën tegal moom yàlla xam na ne lépp loo ma fay dinaa la andi lu ko duubul loolu man mi mbër mi maa ko assuré quoi
waaw lam moom gars yi lu ci bëri du ñu faale sax mbër yu ndaw yi pour ñu tegal la sax da ngay wax bu bëgg a dee wala gars yi duñu la teg fenn mais buñ demee ba sa kanam ñoom sax ñooy mujj gars yi di la topp ay affaire yooyu mais nit boo koy jàppale ba mu mënul dara nga ko war a jàppale man loolu laa gis quoi nit ki pour boo koy jàppale noonu la. boo koy jàppale da nga koy jàppale ci li nga ko war a jàppale ah noonu ne laa ko datalee woon moom mi nga xamante ni moo di Mbaye Feugeula nekk ci làmba di ndaw di si wane boppam bu baax a baax a baax ba taxit yaakaar naa ni tey bëgg nga de. waaw tey moom am naa mbégte bu rëy ndax lii maanaam yombut. waaw lu toll ni Sénégal bës Sénégal turu Sénégal rek dafa rëy quoi ndax Sénégal bi yëpp la. waaw ñëw fii dalal maa ngi ci am contentement bu rëy ndax c'est la première fois ma def ko ndaxte maa ngi si lam quoi mooy li ma wax gars yi bu ñu lay jàppale boo amul dara rek duñ la jàppale te bu la neexoon tamit doo def dérangement ñëw fekk si Mbaye Feugeula bii nga xam ne mbër bu ndaw la defagul dara. loolu la mais man maa ngi sant ñëpp di leen bëggee di leen ziar bu wér surtout 100% Mbaye Feugeula bi yëpp ndax foofu ay ndaw yu bëri ñëw fa dajale. tey jii mën naa ne groupe boobu bu fekkoon dañ si am dara ñun tekki nañ quoi. ndax mbooloo moo ne si groupe boobu te bu ma amee combat ñëpp ay dagg seen yéete yàlla xam na ne Ndakaaru gépp supporter yi Mbaye Feugeula nga fa tas billaahi te aw ma seen fay di sant ñi ma fekk si fii ñëpp xam nga Ousmane sama doomu ndey la sama xarit maa ngi koy bëggee fu ma nekk ñoo fay bokk nekk ak Ibulaay ñu koy wax Mbaye Guy gi numéro 2 Issa Boursine Ngañ sama mag maa ngi koy siyaar Pape moom tamit sama mag ak sama nijaay ji ñu toogat quoi. waaw ndax moom mbër la woon quoi mais xam nga mooy li ma la wax nit boo nekkee ndaw da ngay dem ci ñi nga xamante ne nii ñoo la feete mag nga nekk si ñoom te teg na ma si loxo yu wóor dal may jàppale ci bépp côté quoi te bu ko neexoon du ko def quoi waaw moom mook sama yaay la seen diggante quoi ak sama grand bi Ibu moom tamit sama combat bi passé rek li mu si def man xaw ma ko barke Alxuraan dal ma koy neb ba léegi quoi bilaahi di ko ziar bu baax a baax parce que fal kii moo ko tegoon quoi Jibi Ndiaye promoteur moo ma tegal waaw moom sama waay la quoi bilaahi di bëggee sama yaay di bëggee ñëpp waaw Salafal maa ngi koy bëggee ndax moom mère bi son ci man la man mi di wax ak yow xamu woon sama yaay quoi Salafal moom ma lay wax mooy sama moom laa xamoon barke yàlla di bëggee mère Fatou ak sama papa maa ngi koy ziar bu wér di bëggee reefan gi yëpp waaw di bëggee fa may liggéeyee tamit ndax nit moom boo nekkee mbër da nga war a am métier man li ma jàpp waaw waaw nit boo nekkee mbir da nga war a am li nga xamante ni moo di métier mais yow tuuti damay ñëw tuuti rek si ki nga xamante ne mooy Ndiaye ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay sant di la gërëm di sant ñi nekk fii fépp di sant Sénégal gépp di sant Réfane gépp waaw di sant Medina gi ñu nekk la comme ni mu ko waxee nga nekkoon li nga xamante ni moo di ancien mbër tey sa jarbaat doon mbër nga nekk di ko tàggat pour mu doon champion tàggat googu ni muy demee seen diggante. waaw tàggat di jaar tànk yi ñu jaaroon rek ñu ko fay jaarale di ko xelal di ko entraîner di ko physiqueloo di muy teel a tëdd di yéeg din di def boxe di contact di yéeg di contact lu bari daal mbir daal daa war di contact lu bari bañ a xaar ba ne am naa combat di contact man li ma gëm mooy mbir muy yéeg din di physique di contact waaw topp say kilifa waaw loolu laa gëm quoi waaw. te loolu gis nga ko ci moom yaakaar naa ne tey. moom bu baax teg naa ko ci loxo yu wóor waaw mu ngi entraîné dégg ndigal lu muy dugg wooma lu muy nar a def wooma waaw ma xam ne kii ci tànk yu wóor la nekk instant yi nii waaw parce que ñun ay mbër la ñu woon bëri nañu stade ba tey waaw. man maa ngi mu dugg nag ñu ànd nañu ci ak moom ba jeex tàkk nag waaw. jërëjëf yaakaar naa ne loolu tamit ay kàddu yu am solo la waaye dañ koy bàyyi rek mu tàggoo ak ñi nga xamante ne moo di mbokk internetu Sénégal Buzz Mbaye Guy lan ngay tàggoo ak affaire waaw Mbaye Feugeula la gars non Mbaye Guy gi nag moom dañ nag sama grand bu baax la barke yàlla waa di bëggee ba jili bolom sànce yi gis nga fi mu ma génne tey quoi waa di bëggee bawol mbooloo bi yëpp di bëggee suñu président écrit maa ngi koy ziar Fallou Faye waaw di siyaar Bada Jon bu baax a baax moom tamit sama grand bu baax man grand laa ko def quoi mais moom defu ko grand waaw bu waxee mu ne man kilifaam la waaw di bëggee bawol mbooloo bi yëpp njaaytin maa ngi koy ziar di bëggee suñu waa écrit ñëpp maa leen di ziar di bëggee fa may liggéeyee quoi maa leen di bëggee di leen ziar Kolobaan bi yëpp di bëggee sama patron Assane Bër Serigne Ñing maa ngi koy bëggee di bëggee Baye Fall Ndiame Diouf maa ngi koy ziar tamit xam nga Père Ajuma kooku dafa son ci man moom mag la quoi mais samay combat li mu ciy def moom man xam naa ko quoi te kenn yëgul Père Omar maa ngi koy ziar tamit di bëgg Réfane bi yëpp ñi may jàppale maa ngi leen di ziar di leen bëggee Modou Juma moom mu ngi en extérieur quoi
maa ngi koy bëggee kooku tamit day jàpp ci samay combat ak Tine Sega waaw di bëggee Sall Dione lu bëri Colobane maa leen di bëggee di leen ziar bu baax ak Habib Ndour maa ngi koy bëggee kooku tamit day jàpp ci samay combat parce que boo amee combat ñu lay jàppale rek loolu dafa neex te man defaguma fi loo xamante ne nii dama gars yi dañ may jàppale mais barke yàlla di bëggee Sall maa ngi koy bëggee moom sama encadrement la bokk maa ngi koy bëggee lu bëri moom tamit di bëggee Laye Gueye moom suñu entraîneur la quoi billaahi di leen bëggee ñoom ñëpp barke alxuraan di leen ziar bu wér a wér Colobane Ilimane maa ngi koy ziar 100% Mbaye Fëgala bi Touba Ndiaye maa ngi lay ziar yow tamit xam nga gis naa ni nga taxawoo quoi moom fajar la ñëw war na yàlla di ma laaj émission bi ban heure la xam nga loolu dafa rëy quoi billaahi instant yi gars yëpp ñu ngi xaar affaire bi ci léegi boo ko dugalee inshallah billaahi Marisu moom sama mag la maa ngi koy ziar li mu nekk jigéen sax moo tax ñëwul quoi instant yi ñu ngi gàlle sax di ma xaar war na yàlla bëggee wuli de maa ngi koy ziar Bour Sine di ko ñaanal suñ combat bi mu jéem yàlla may ko ndam li set guddi ak mbëri Bawol yi am combat yëpp maa leen ziar Boy Sarr maa ngi koy ziar moom sama waay la quoi bilaay ak Bour Sine 2 gaa yëpp barke alxuraan Nokia maa ngi koy ziar moom tamit ak Badayande waaw maa leen di ziar bu wér a wér waaw di bëgg Bawol gi yëpp fa ma jóge waa Refane Salfa ma carrière maa ngi lay bëggee Jibis Fay Sefa maa ngi koy bëggee moom sama waay la quoi ak mbëri Bawol yu ndaw a ndaw yëpp Séréer 2 bëggee naa ko man Frère numéro 1 ak numéro 2 yëpp di bëggee Samel Ndour bépp waaw fa ma dëkk quoi Njanjaar Ousseynou Tine saltige grand saltige de Refane maa ngi koy bëggee tamit kooku sama lépp la mën naa ne mooy Mbaye Fëgala quoi waaw di leen bëggee di leen ziar bu wér a wér jaara maa ngi koy bëggee jaara waaw di bëggee ñëpp di bëggee Ndeye Fatou maa lay ziar yow tamit xam nga di la bëggee Modou ma bokkat place quoi bu ma nee Modou wax naa Modou yéene 100% Mbaye Fëgala yëpp jeex na jaajëf noonu tamit la ñu koy bëggee moom it bu baax a baax di kontaan mbokk yi di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allahu rabbi jërë ngeen jëf